bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné suratu Taaha Makka la wàccee moom ak i moromam am nañu ne Taaha benn tur la ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ne ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa ay boobu ulamaaw sira nee nañ Omar ibn al-Khattab dafa ne daal léegi coow li bari na maa ngay dem rey yonent bi mu dee ngeen noppalu mu gàddu jaaseem di waaxu nag di dem mu dem ba ci yoon wa mu taseeg Nuaymu ibnu Abdallah Nuaymu ne ko waaw moo Omar foo jëm ak sa waaxu mu tar mi mu ne xanaa yéefér bi teqale kii teqale yéefér bi nga xam ne saabi la teqale ne Quraysh indi fi diine ju bees Muhammad moom laa bëgg rey ñu noppalu mu ne ko waaw ba tey yaa ngi génte Omar nooy mu ne ko yaa ngi génte ba teyam mu ne ci lan mu ne waru nga de yaakaar nga ne man ngaa rey Muhammad banu Abdul Manaf bàyyi la ngay daagu ci mag yow yaa waru fekk na nooy moom gëm na yàlla waaye daf koy nëbb Omar ne ko loolu lay def de mu ne yow kay boo amee doole delul ci sa kër am na fa ñu nekk ci diine Muhammad te mënoo ca dara mu ne sama kër man Omar mu ne ko sa kër kay ndax yow samtan bi nga xam ne mooy Saïd ibnu Zeydin ak sa jigéen Fatimata bintul Xattaab ñoom ñu ngi ci diine Muhammad mook jëkkëram te kii samtan la tan mooy jëkkëri sab jigéen arab ak wolof yi dégg wolof yépp goro ñu ngi koy yemale ci ndey jabar ak bàyyi jabar foofu la ko arab yi yemalee ak wolof yi dégg wolof waaye lu mel ni sa càmmiñu jabar loolu am tan la ko wolof di wax mu ne ko sa tan ma moom dugg na ci diine jooju naka noonu sab jigéen Fatimata bintul Xattaab ak Saïd ibnu Zeydin dugg nañu ci mu ne nga ne ma mu ne ko waaw Omar dal di wàññeeku jëm kër mbokk moomule ba mu yegsee fekk ñoom ñu ngi jàngal Quran Xabaab ibnul Ars dëgg boobu ma la waxoon léegi ci Aasi ibnu Waayil Xabaab moo leen di jàngal Xabaab nag di leen jàngal suratu Taaha ñuy jàng ci bopp saar yi ba ca kanam ñu dégg Omar di ñëw ñu yurndoo ne Omar ay dikk de Xabaab daw dugg ci pantre bi Fatima te jël kayit bi def ko ci ron luppam teg ci tànkam Saïd ibnu Zeydin doomu bay tax bi dal di ko ubbil Omar dugg si ne waaw xëy ma na bi ma fi déggoon lu mu doon xëy ma na ci arab mooy nguni looy dégg noonu te xamoo lu mu doon waaye xam nga ne kàddu la ñu ne ko du dara mu ne kay dara la mu ne ñu ne ko duul dara mu ne dara la sonal leen dal di njëtt jëkkëri jigéen bi njëtt lu métti ba mu ko njëttee jigéen bi dal di ñëw jàpp ci baatu Omar bamax ko Omar bitti loxo ko mu dal ci bakkan bi bakkan ndaw si toj deret ji génn ndaw si daal di mer nag song nag Omar matt ko daal di ko gëjj ki loxoom ne ko góor gu gàlli gi doo xeexe góor ñi xanaa ñëw ci sa jigéen ak jëkkëram ci seen kër di leen dóor yi ñàkk katab jom bi ku ragal nga dara nga mënut ku yalang nga Omar daal di ne yecc nag taxaw di ko xool nga ko xam nga ne man ragaloo mën a ragal nga soo ragaloon dem ci góor ñi sab jigéen ngay fekk fu muy sëy ngay dóor ngay njët ci këram di ko dóor di génne deret ci moom deret yi jigéen xanaa nga mën a génne Omar daal di am kersa nag taxaw ndaw si ne ko noo tey noo ngi ci diine Muhammad man ak sama jëkkër ma ngi téere baa ngi mu ne ko lii lan la indi ma jàng mu ne ko doo ko jàng sobe nga dangaa taq baaxuloo doo ko mën a jàng Omar dugg ci wana wi
daal di sangu daal di ñëw ne ko sangu naa mu ne ko wóoluwuma la ci foog nga géñal ma ne da nga ma delloo sama kayit mu daal di ne géñ naa ci Laat ak Uzza dama koy xool mais dinaa la delloo si saw kayit ba mu defee loolu nag mu daal di jàng Omar daal di jàng ne taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan liman xalaqa al arda wassamawati alula arrahman ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu al asmaul husna daal di ne ji wax day kenn mënu ko wax ku ma yàlla waaye ji wax rëy daal di ne kii kat ba mu waxee loolu Xabaab daal di ñeme nag ne am naa bunt daal di ubbi pantre bi ne tëll nag génn ne Omar maa ngi lay bégal démb rek déggoon naa yonent baa ngi ñaan naan yàlla yal na nga nooyal kenn ci ñaari Omar yi yaakaar naa sax kenn ki nekk yow maa ngi lay bégal ci loolu Omar ne ko dama bëgg nga wan ma ko fan lay nekk ndax mënu ma koo gis booba ñoo ngi ci kër Arqam ibnu Abil Arqam ca kaw Safa foofa la ñu làqu di jàngalante lii yàlla rek ku mën a wax ndax kenn mënul làkk lu mel nii mu daal di ko jiite ñu ñëw fekk leen ci kër Arqam ibnu Abil Arqam mu fëgg ñi daal di yuurndu ñu ne Omar ibnu Alxataab ay ñëw ku nekk nag daal di defaru ñi doon jàng laf seen téere ñi toogoon jóg taxaw ko amoon sa jaasi te ci ponk ba ñu ne Omar ay ñëw ñu ne Omar ay ñëw nekkutoon nit ku simple ku nit ñi ñeme Hamzatu ibnu Abdul Muttalib fekk ma ngi soonu mu daal di ne waaw lu ngeen di rëg-rëg yi ñu ne Omar ibnu Alxataab de mooy ñëw mu ne buy ñëw nag ku nekk dellu ci lam nekkoon bu Omar ñëwee bu indee jama baax na bu indee ay maray ko dina ñëpp toog bàyyi ko ak man daal di soonu waat rek ñu daal di ubbi Omar daal di ñëw yonent bi ne bu ko kenn wax dara muy waaxu di waaxu ba ñëw ci yonent bi jóg taxaw jël loxoom dóor ci dina bi ne ko Omar xanaa doo daytalu nag génn ci caaxaan yeeg jaamu xiram mu ne kay loolu sax moo fi indi ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah fekk jullit ñi ñeen fukk lañu woon Omar moo leen mottali ñeen fukk ak benn alquran ne ma anzalna wàcceewuñu alayka ci yonent bi alquran li tashqa ngir nga texee di alquran dara taxu koy jóg lu mooy ak texe waaye texee di taxul mu ñëw ci yow illa lu fi nekk tadkiratan ak waar la liman yaxsha ñeel ku ragal na yàlla alquran nii tanzilan lu ñu wàccee la liman xalaqa mu bàyyee ko ci këb bind na al arda suuf wa samawaati ak asamaan yi al ula yedi way kawe arrahman kooku mooy yàlla istawa yemoona alal arshi ci aras alimaamu malikin benn waaye dafa ñëw ne ko dama bëgg nga waxal ma lan mooy istawa alal arshi malik ne ko al istiwaau maalumun bi luga al arabiya wal kayfiyatu majhulun indi wa sualu anhu bidatun faxruj bayti malik ne ko istiwa moom ku ne xam na ko xam nga aras xam nga istawa nan la yàlla defee istiwa ci aras nag malik réere na loolu laaj ko sax bidaa la nag loolay istawa alal arshi law ñeel na ko ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma ak li ci seen diggante yépp yàllaa ko moom wa ma taxta sara ak li nekk ci suufi suuf mooy tabaxi suuf la ca nekk yàlla moo ko xam wa in tajhar soo biralee léegi bil qawli ci wax nga wax ko ca kaw fa innahu yàlla yaalamu xam na sirra la nga waxul waax sa ak la nga nëbbu la nga yelu te nëbb ko sax yàlla xam na ko rawatina la nga biral allahu kooku mooy yàlla laa ilaha di benn buur ilahu lu mooy moom lawa ñeel na ko asmaa turiya alxusna yedi way rafet moo tax ñi am xam-xam rek ñoo mën a ragal yàlla soo Omar xamutoon yàlla xamutoon dara du mën a xalaat ci wax ji waaye comme xam na li muy tekki moo tax mu xam ni mu xóotee mu ne li yàlla rek mooy ki nga xam ne moo ko mën a wax bàyyi na loolu ñëwaat nañ ci qissatu Musa te daanaka naru koo bàyyi ba ca saar yi ci suufa suuf fii nag firawna Musa ak firawna ak bani Israil ak Musa na mu àndee woon ak jabar ja ba ca xuru sella wa muy dajeeg boromam moom lay wax naan yow yonent bi hal ataaka ndax dikkaloon na la
hadisu Musa waxtaanu Musa israa ba mu gisee naaran sawara wa qaala mu ne li alihi ñeel jabaram kusoo sax leen muy jabar jeg doom ji inni man dey anastu seen naa naaran aw sawara la aliya ndax man aatikum may ndil leen minaa ci safara wa bi qabasin cib jum aw ajidu wala ma fekk ala naari ci safara wa hudan ku ma jubbanti ba ma xam fu ma jëm falama ataaha ba Musa dikkalee safara wa noo diye woyof ko ne ko yaa Musa inni man dey ana man mi bi nga yaakaar ne safara la rabbuka maay sa borom de faxla sumil na alayka say dàll innaka yow bil waadi yaa ngi ci qurwa al muqaddas wu ñu sellal muy tuwa wa ana man yàlla faxtartuka tànn naa la Musa ne tekk yàlla ne ko fastami déglul kon li ma yuuxa ci la def na waxyu ko inna nii man ana man allahuma yàlla laa ilaha di benn buur ilaa ana lu mooy man faabud nii jaamu ma tax ma wax ne bu fekkee nga dégg ak nit ne may yàlla waxut ko yàlla rek yàlla nit du mën a nekk yàlla kon nit du ko wax ndax garab gi di wax naan Musa may yàlla wóor na la ne ak garab du nekk yàlla yàlla rek nekk yàlla xëy na kaddug may yàlla yaa ko déggee ci jëmmi nit waaye yàlla rek wax fu mu toll ne mooy yàlla ndax yàlla fu mu toll ku duur yàlla doo nekk yàlla yàllu gi muy yàllu nag amul kenn ku ko ciy ñaareel te dara du ko ca fekk te dafa labal lépp ndax dafa yaatu dafa dugg ci lu nekk te xëjut ci kaw dara dafa ëmb lu nekk te dara nekkul ci biiram loolu moo tax yàlla di yàlloo noonu nga xam ne kenn mënut a yàlloo ni muy yàlloo moo tax nga dégg ci biir genn garab xaw naa diis nag li may wax kon ma wàññeeku inni ana allahu la ilaha illa ana faabudni aqim taxawalal salaatu julli li zikri ngir fàttali ma kon lan moo tax nit di julli doo julli pour julli da ngay julli ngir fàttaliku yàlla moo tax ki jeex ci yàlla ba jógu ca moom day wax ne julli amut ndax daf caa jógut ndax bu fekkee ne li tax ñuy julli yëpp mooy fàttaliku yàlla kon ki fàttiwut kon moom ma nga ca kon ca loolu rek lay nekk moo tax mu ne aqimi salaata li zikri inna saata naka bés penc aatiyatun aji dikk la mu akaadu dinaa jege ux fii haa dina bokk man yàlla li tujza ngir dee fi fay kul nafsin bi maa tasaa ci lu muy liggéey fala yasuddannaka ngallabu bu fekk la an haa walis lii man laa yominu ko gëmut biyaa ci loolu wattaba amut topp hawaawu bànneexam fa tarda kon da nga dal di alko yàlla nag ne Musa bul tiit wa ma tilka bi yaminika ya Musa lan moo nekk ci sa ndeyjoor bi yow Musa yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam maay ku ñu tànn ma bàyyee ko ci ku ñu tànn ma bàyyee ko ci ku ñu tànn mu dégg Musa nga naan yàlla fadaltahu alayya lu tax nga gënal Muhammad ci man waxoon naa la yàlla nag ma may fu ma toll rek muy jàkk ma mën faa julli nga ne ma kooku xeetu Muhammad laa ko jox fuñ jot rek jàkk lay doon waxoon naa la yàlla nag ma jox suuf mu nekk aji laabal nga ne xeetu Muhammad ñoo ko jagoo ba ku mënul tiim mënul jàpp mën a tiim yàlla kon nag yow fadaltahu alayya te it xaw ma lu tax nga gënal kooku ci man dal di ne moom Musa yow yonent bi yow la yàlla gënal ci ñun ñëpp nga nekk sunu sët nekk sunu doom waaye bëgg naa la laaj wax nga ni ulama ummati yi ka ambiya bani Israil ni nga borom xam-xam yi ci sa xeet kenn ku ci nekk moo ko bi yonente ñoo tolloo mu ne waaw mu ne dama bëggoon comme fii ñoo ngi fi daje ci baatin kon arwaxul awliyaaw yi ñëw nañu arwaxu saalihiina yi ñëw nañu ak ambiyaaw yi ak mursaloon ñun ñëpp teew nañ ci teew goo xam ne yàlla xam googu teew kon ci teew googu ak kattan loolu joxoñ ma kenn ci ulamaawu sa xeet kenn koo xam ne dana mel ni yonent ulamaaw yi ne mu geesu gis Ghazali mu ne ku mel ni kii lay wax te bari nañ nag mu ne ku mel ni kii mu ne waaw kon nag bàyyil ma laaj ko Musa ne Ghazali dama lay laaj mu ne ko laajal mu laaj ko benn laaj dong Ghazali tontu ko ñaari tont mu daal di ne Muhammad kii moom munta tolloog nun ndax benn yoon laa ko laaj amul fasaxa ma ngi may tontu ñetti yoon wala ñaari yoon Ghazali ne ko Musa nga fàtte bala yàlla waxee maa tilka bi yaminika ya Musa loo ko waxoon da nga noon hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribun uxra
mu ne wax nga dëgg loolu moo tax yàlla ne Moussa maa tilka bi yaminika lan moo nekk ci sa ndeyjoor ya Moussa. Moussa bu tiitee day fàtte yàlla nag ne ko lan moo nekk ci sa ndeyjoor ndax yegg gi mu yeggoon ci yàlla ci xadaratul qudsi ci la jeexoon ba yëggatut ak am ak yàlla rek nekk fa ba jeexal ko yàlla indi kiiraay bëgg koo delloosi ne ko lu nekk ci sa ndeyjoor ndax bu Moussa amee ndeyjoor am lu ca nekk kiiraay ñëw na Moussa gis boppam ne hiya loolu asaaya sama yet la del si na boog nekk nit atawakkaw damay sukkandiku alayha ci yet wi wa ahushu danaa bàcc xob yi bi ak moom ala ganami sama gàtte yi su ma bàccee yet wi xob yi rot ñu dal di for wali ñeel na ma fiyaa ci yet wi maaribun ay soxla uxra yeneen Ghazali ne ko maaribun uxra nu mu toll qaala wax yàlla ne alqiya sànnil yet wi ya Moussa fa alqaaha mu sànni ko fa isaye ci betteel xayatun muy jaan tasaa joo xam ne dana mu dox qaala mu ne xusa jàpp ko wala taxaf bul ragal sa nuiduha danan delloo ko sirata melokaanam wa al ula wu daa ji jëkk wadhum tappal yaddaka sa loxo ila janaaxika sa wàll taxruj nga génnee ko bay daa mu daa ji weex min xayri sooyin ci lu dut ak ñaaw ayatun beneen kawteef uxra beneen li nuriyaka ngir ñu won la min ayatina ci suñu kawteef al kubra yi di way màgg isab demal ila firawna innahu firawna taxa bew na qaala mu ne rabbi yàlla ishrah lii yan na nga ubbil ma sadri sama dënn ndax dama gaaw a mer wa yassir li yan na nga yombalal ma amri samay mbir waxlul yan na nga fecci uqdatan ab pas-pas min lisaani bu nekk ci sama lamiñ waaye yafqahu ndax ñu dégg qawli sama wax wajaal yan na nga def lii ñeel ma waziran jaraaf min ali ci samay bokk haarun axi sama mbokka ustud yan na nga dëgëral bi ak moom azri sama gannaaw wa shriku yan na nga ko bokkaali fi amri ci sama mbir kay nu sabihaka ndax nu bokk ànda di la selal katiran lu bari wa naskuraka ñu lay tudde katiran lu bari innaka yow kunte nekk nga binaa ci ñun basaren daa ji xam qaala wax yàlla ne qad ootita joxeef na la suulaka sag laaj ya Moussa yónni naa saraka Haaruna wala qad mën nan naa buur ne xéewe nañ alayka ci yow maratan beneen yoon uxra xéewal liñ la jox yow Moussa duur rek yónni saraka waaye joxoon nañ la yeneen xéewal da ngaa fàttee is awxaynaa ba ñu wax yow ila ummika jëm ci sa yaay wal firi woon nañ wax yu ci ku dutob yonente lu muy tekki maa yuxaa la def na ko wax yu ñu ne ko an eey yow yaay Moussa ñu daal di koy wax ne ko faqzi fiihi sànnil gune gi fi taabooti ci waxande wi faqzi fiihi nga sànni waxande wa fil yammi ci jukk ga fal yulqiihi na sànni ko al yammu jukk ga bi saahili ca tefes ga yaaxusu jàpp ko aduwun noon lii bu ñeel ma wa aduwun tey noonu la wo ñeel ko waaye wa alqaytu man sànni naa alayka ci yow Moussa mahabbatan ak cofeel ak ku la gis mi nii gu bàyyi ko ci man yàlla googu mooy wóor walitus na nga liggéey lépp li ngay liggéey ate ñu def ko ala ay nii ci sama wattu man yàlla istamshi ndax yàlla amuli bët kon ay nii sama wattu la istamshi bay dox uxtuka sa mbokk ma yow Moussa sab jigéen sa mag ju jigéen di dox di wëndeelu ba gis la jàngoon nañ ci gannaaw ne yaayu Moussa yuxaanisu la tudd am na beneen riwaaya bu wax yukabidu wala yuxaanisu moom la Imran dencoon moo jur Moussa waaye Moussa amoon na mag bu jigéen ulamaaw tafsir dañoo wutee lu bari ci aw turam waaye kooku Moussa ñoo bokkoon ndey yàlla ne ko nag istamshi bay dox uxtuka sa mbokk moomu fa taqulu muy wax naan ala dullukum ndax duma leen tegtal yéen waa kër Firawna ala man ci koo xam ne yakfuluhu dana yar gune gi fa raja'naaka ñu delloo la ilaa ummika jëm ci sa yaay kay taqarra ngir sedd aynuha bëtam wala taxzante bu mu jàq wa qatalta yow Moussa rayoon nga ci dëkk bii nafsan bakkan fa najaynaaka ñu musal la minal ghammi ca jàqare ja wa fatannaaka ñu fitnaal la futoonan ay fitnaal yoo xam ne yu métti la fa labista nga sax siniina fukki at fi ahli Madiyan ci réew Madiyan su ma jiite nga dikk fii ala qadrin nga ànd ak daraja mooy ma yónni la yaa Moussa wa sanaatuka man yàlla maa la liggéey li nafsi ñi ngir sama bopp isab demal anta yow waa xuuk ak sa mbokk bi ayaat yi samay kawtéef wala tani yaa bu leen doyadi fi zikri ci tudd sama man yàlla isaba dem leen ila firawna innahu firawna taxa beew na fa qoolaa wax leen la woo ñeel ko xawlan wax lay nan ji nooy laa loo ndax moom yatazakkaru mu waaru
aw yaxsha wala mu ragal qaala ñu ne ko rabbana yàlla innaa ñun dey naxaafu ragal nañ an yafrata mu jéggi dayo alinaa ci suñ ñun aw an yatqaa wala mu beew ci suñ kaw qaala mu ne laa taxaafaa bu leen ragal ine nii man yàlla maakuma ànd naag yéen asma'u maa ngi dégg waara maa ngi gis faati yaaw dikkal leen ko fa qulaa wax leen ne innaa ñun rasula rabbika ñaari yonente yàlla lañu ñaari yonente sa borom lañ farsil na nga boyal maana ànd ak ñun bani israil wala tuadibhum bu leen bugalati xat ji naaka dikkee nañ la bi ayatin ci kaw teew min rabbika bàyyi ko ci sa borom wasalaamu jàmm ala man ittaba nekk na ci ku topp na wala hu daanjog innaa ñun xad uxiya waxyoof na ilay naa jëm ci ñun ne ana al azaba naka mbugalam alaxira ala man kaddaba nekk na ci ku weddina wata walaati mu dëddu qaala mu ne léegi nag firaw ne man rabbukuma waay kan mooy seen borom yaa Musa ku mooy man qaala wa Musa ne rabbuna suñu borom day allazi mooy ki nga xam ne ata jox na kulla cheyin lépp la xalqahu ak bindam mooy ki bind ku nekk su ma daa topp mu jubal ko firaw ne ji wax kat bu continuer nit ñi dañ koy dal di déglu qaala mu dal di wax ne fu ma baalul quruni lan mooy mbiri maasiya al ula yedi way jëkk nag ma nettalil mbiri maam yi jëkk ya qaala wax Musa ne loola it ilmuha ak xam-xamam en rabbi ma nga fa yàlla fi kitaabin ci téere ndax laa yadullu du réeral rabbi sama borom wala yen saa du fàtte lazi yàlla mooy ki nga xam ne jaale def na Musa del si na ci lim doon wax yàlla mooy ki def lakum ñeel leen alarda suuf maa dan mu dib lal wasalaka mu sóob lakum ñeel leen fiyaa ci suuf subalan ay yoon wa anzala yàlla mooy wàccee mina samaay ci asamaan maa ndox saarañ naa ñu génnee bii cam azwajan ay xeeti gàncax min nabatin ci gàncax shatta gudaay ji fasantikoo kuloo lekk leen waraaw na ngeen sàmm araamakum seen jurug kër gi inna fi zalika nakaa ji nekk la ci kii def loolu laayatin kaw teefa ngoog liwli nu ñeel borom xel ya minaa ci suuf soosu xalaqnaakum la ñu tibba bind leen wa fiyaa ci biir suuf soosu nuidukum la ñuy xaar dugal leen wa minaa ci biiram nuxrijukum lañ leen di génne ngeen di dekki taaratan jamono uxra beneen wala qad araynaahu wan nañ ko ayatina suñ kaw teef yi kullaa lépp moom firaw na fa kadaba mu weddi waa baa mu bañ ne léegi daal jabarante rek moo fi sës mu ne kon nag nañu jabarante ñu jàpp samedi ja ne nañu daje xaala mu ne ajiitana ndax da nga ñuy dikkal li tuxrijinaa ngir nga génnee ñu min ardinaa ci suñu suuf bi seeriki ci sag jabar te yow dëkkoo fi bani Israël nga saw xeet yéen a nga jógee ca Palestine tey nga ñëw fii Afrique bëgg ñoo génnee Égypte ya Musa fala naati yan naka danañu dikkal la bi sexrin ci jabar mislihi gu mel ni gi nga man fajal defal baynana suñu diggante wa baynaka ak yow mawidan benn randiwu la nuxlifoo duñ ko wuute ndax nu ñun wala anta du caageen yow makaanan ci benn béréb suwan bu ñu dajee ñu yem fa képp qaala wax Musa ne mawidukum seen randiwu ba yow ma zinati mooy bésab samedi ba ñuy taarloo an yuxshara mooy nañu dajale naas nañu duxan ci yor fa tawalla dali dëddu firawna fa jamaa mu boole kay doo pexeem sumaataa mu dikk qaala mu wax lawum ñe leen Musa waylakum taskare ñeel na leen yéen jabarkati firawna yi laa taftaro bu leen duudal alallahi waral yàlla kadiban ay nar fa yusxitakum sabab sa mu alag leen bi adabin ci mbugal waxat xaaba perte na man iftara ak ku duudal na yàlla fa tanazau ñu xëccoo amroom seen mbir baynum seen diggante waa soro ñu nga nëbb najwa deeyale ga xaaloo ñu ne ina hazani naka ñaari ñii muy firawna muy Musa ak Haruna da saaxiraani ñaari jabar lañ yuridaani bëgg nañ an yuxrijaakum ñu génne leen min ardikum seen suuf si muy misra bi sahrihima ngir seen ak njabar wa yazaba ñu dem bi tariqatikum seen yoon wa almuslaawu daa jigéen fa ajmiu kon nag yéen it boole leen kaydakum seen am pexe su muy uitoo toppa ngeen ñëw saffan ngeen di way sappe fa qad aflaha texe na tey al yawma tey man istaala képp ku kawe ba gañe xaalu ñu ne yaa Musa ñëw nañ nag ci géew bi imma an tulqiya benn nga sànni wa imma benn an nakoona ñu nekk awwala man alqa njël benn kuy sànni qaala Musa ne bal lu fi nekk alqaw sànni leen fa isa ci betteel ñu sànni xibaalowum seen buum ya wa isiyom seen yed ya ma nga nekk jaan yu xayalu da ngay jorte yow mi koy xool ilay jëm ci moom min séeréem ci seen jabar ga ne annaha naka jaan ya wala naka yed ya wala buum ya te saa day dox ni jaan faaw jësa nëbb fi nafsi yi ci boppam xiifatan ay ragal Musa daal di commencé ragal xul naa ñu ne ko Musa la taxaf bu ragal innaka yow anta yow ala ala yàgg na kawe wal qi sannil maa fi yaminika di nekk ci sa ndeyjoor ñoom jaan lañ yore super jaan yaa ko yore kon innaka anta la ala wal qi maa fi yaminika talqafu dana lekk maa sana'u lépp lu ñu liggéey innama sana'u naka li ñu liggéey yëpp kay de saahirin pexe jabar la te wala yaflihu du texe saahiru aji jabar hay su ata fu mu mën a jógee wal qiya sanneef saaratu jabarkat ya sujjodan ñi di way sujjoot xaaloo ñu nga naan aman naa gëm nañ bi rabbi Haarun buurab Haarun ak Musa qaala wax Firawna ne aha amantum lahu gëm ngeen ko
qabla an asana njëkk may digal lakum ñeel leen innahu naka waa ji la kabirukum ndeke moo doon seen magam njabar lazi mi nga xam ne allamakum moo leen xamal seera jabar ga waaye fala uqatti anna wallahi dinaa dagg aydiyakum seen i loxo wa arjulakum seen i tànk min xilaafin cib jàllawle wala usallibannakum danaa daaj leen fi juzui naxli ca banqaasi tàndarma ya wala taalamuna da ngeen xam ayuna kan ci man ak Musa ashaddu moo gën a tar azaban ci mbugal wa abqaate moo gën a des mbugalam xaaloo ñu ne lan nusiraka ñun gën a luñ la duñ la afal mukk ci lenn ala ma jaana ci la dikkal nañu ñun daal li nu dikkal jógee ci Musa minal bayinaati ci lay yu weex loola duñ jël sa mbir mi di ko ëffal ca loola sa mbir daal duñ ko gënal ci li ñu Musa indil wallazi yàlla mi nga xam ne fatarana bind nanu duñ ko yemale kenn yow nag booye bo nga daaj nu faqdi attel ma ante la yow qaadina ji atte nga ko innama taqdi naka da nga attee haadi xayaati bi li dund dunya bu daa ji jege inna ñun aman naa gëm nañ bi rabbina suñu borom li yaxfira dañoo bëgg mu baal naa ñeel ñu xatayaana suñuy bakkaar wa ma akratana ak li nga ñu forcé alay ci ma mina sari ci xeetu jabar gi fallahu yàlla xayrun moo gën wa abqa moo gën a des innahu lay mbir man yaati ku dikkal na rabbuhu boromam mujriman muy aji def bakkaar fay na la naka ñeel na ko jahannam laa yemootu du dee foofale fiya wala yaxya du dund wa man yaati ku dikkal na ko muminan di aji gëm yàlla faqad amila te jëf na asaliyaatu li yiw fa ulaayika ñooñ lawum ñeel na leen adarajatu daraja yi al ulaaya di way kawe mooy janaatu adnin aljanna yi adnaan tajri dana daw min taatiha ci suufam alanhaaru yoli yent xaalidina ñi di way beelu fiya foofale wa dalika loolu jazaaw man tazakka mooy paye koo xam ne sellal na mu si ci Musa alayhi salaatu wassalaam Musa nag léegi dogu na ci génn nag bani Israël Misra jëm nag Palestine ànd naag fukki famille ak ñaar yi nga xam ne Yusuf moo leen bàyyi woon Misra ñooñu la ñuy tuddee asbaat mu ne walaqad awxaynaa waxyu nañ ila Musa jëm ci Musa ne ko an ey asri rañaanal bi ibadi ak sama jaam yi fadrib nga daal di saddalawum ñeel leen nga dóoral leen tariqan aw yoon fil baxri ci géej gi yabasan muy aji wow laa taxaafu doo ragal darakan ak jot doo ragal ku lay jot si wala taxshaati doo ko ragal fa atbaahum toppal leen firawna bi junoo di yégli lam ba waaye ba mu yegsee fa gashiyahum muur na leen minal yammi ca dex ga maa gashiyahum la leen muur waa dalla réeral na firawna xawma hoonitam ña wa ma adaati jubuñu yaa bani israil qad anjaynaakum ñun dey ñun yàlla musal nañ leen min aduwikum seenam noon muy firawna wa waadnaakum ñu dël leen jaaniba tóori ca wàlli tóori saynaayi al aymani gudaay ji ndey joor ñu jox leen fa téere wa nasal naa ñu wàcce aleykum ci yéen ba ngeen gëlëmee almanna taran jabil wa salwa ak teeru sumana muy ay gàttu ak yàppi ay picc kuloo lekk leen min tayibaati ma razaqnaakum ci lay teeyi la wërsëgal nañ leen ko wala tatxaw te bu leen bew fii ci xéewal gi fa yaxillu kon dana wàcc aleykum ci yéen xadabi samam sanja te wa man yaxlil ka wàcc na aley ci moom xadabi sama mer day wala samam sanj faqad hawa kooku daanu na te dootul mën a jóg maanaam rod na ba dem haawiya wa inni man yàlla la gaffaarun aji bale laa li man taaba ñeel kuy nangoo tuub wa amana te mu gëm wa amila te mu jëf saalihan lu yiw sumaata daa topp mu jubaat Musa dem na jëli téere ba nag ma ngay yàkkamti ndax gaañaa ngay jaamu xiram di jaamu aw nag gannaawam yàlla ne ko wa maa laf lu màgg ajalaka yàkkamti loona la an qawmika ci sa nit ñi yaa Musa sa nit ñi ñoo yàkkamti mu loolu moo tax qaala mu ne hum ñoom lu tax nga yàkkamtee dellu qaala mu ne hum ñoom day ulaay ñoo méngoo sama mbir ala asari ci sama gannaaw ñoom laa fi bàyyi woon wa ajiltu gaawtu naa ilayka jëm ci yow rabbi yàlla li tarda ngir nga gërëm ma qaala mu ne fa innaa ñun xat fatan naa finnaal nañ qawmaka saw nit min baadika sa gannaaw wa adallahum réeral na leen saamiriyu fa rajaa dellu si Musa ila qawmihi jëm ci nitam ña gadbaan muy aji mer asifan muy aji jàq qaala mu ne yaa qawmi e yéen samaw nit alam yaidkum ndax daalul leen rabbukum seen borom waadan daal xasanan boo xam ne aji rafet la aftaala ndax dafa yàgga aleykum ci yéen alaadu daal bi am aradtum
wala da ngeen a bëgg an yaxila di wàcc aleykum ci yéen gadabun am sànj min rabbikum mu bàyyi ko ci seen borom fa axlaftum ngeen dal di wuutee mawidi sama dël looloo tax ngeen di jaamu aw nag xaalu ñu ne ma axlaf naa ñun dey wuute wuñu mawidaka sa dël ba bi milki naa ci suñu kattan ak suñu moomeel walakin naa waaye lii dañ ñu ko teg xumil naa yéeneef nañu kay aw zaaran ay bakkaar min zinatil qawmi ci wurusu nit ña mooy taar ba mooy wurus wa saamir yi jël tëgg ko fa qadafnaha ñu sanni ko fa kadalika naka noonu alqaala sanni saamir yu lam yoroon ci fas wuy dund wa mu dugal ko ca yëkk wurus wa mu daal di dund fa axraja mu génnee lawum ñeel leen ijlan aw yëkk jasadan waam aw yaram lahoo te ñeel na nag wa xuwaarun ay luur fa qaalo ñu ne haada kii day ilaahukum mooy seen yàlla wa ilaahu Musa kii mooy yàlli Musa fa nasiya fàtte na ko dem di wuti yàlla waa yàlla jaa ngi nii yàlla nag ne afala yaraw na ndax dañoo xamut ne ndax duñu seet ne yëkk wii ala yarjiu du delloo si ilayhim jëm ci ñoom xawlan jën na wax suñu waxee yëkk wi sax yëkk wi du tontu wala yamliku du moom lawum ñeel leen darran genn lor wala nafaan du caageen njëriñ wala qad qaala wax na lawum ñeleen Haarun min qablu ci njëkk ba Musa ñëwagut la Haaruna waxoon ne yaa qawmi yéen samaw nit innama futintum naka finnaa leef na leen nattoof na leen bii ci yëkk wi waaye way na rabbukum naka seen borom day arrahman mooy yàlla fattabi'uni topp leen ma waati'uni te ngeen topp waati'u ngeen topp amri samay ndigal xaaloo ñu ne dee wallahi ñun kay lan nabraha dañ ci nu moos aki fii na di way sax alay ci jaamu yëkk wi ata yarja loolu ba ta dellu see Musa ilay naa jëm ci ñun qaala mu ne yaa Haarun maa manaaka lan moo la tere israaytahum bi nga leen gisee dalloo ñu réer allah tattabi'ani nga topp ma afa asayta ndax da ngaa moy amri sama ndigal qaala mu ne yabna umma yow sama doomi ndey laa taaxud bul jàpp bi lixyati ci sama sikkim wala bi raasi du caageen sama bopp inni man dey xashitu ragal naa an taqula nga wax naan faraqta teqale nga bayna bani israil walam tarqub te doo muñandiku qawli sama wax qaala mu ne fama xat bu kalan mooy sa mbir yaa samiri qaala mu ne basartu man day gis naa fi ma lam yubsuru ci luñ gisut bi ci moom fa qabattu ma ngëb qabdatan am ngëbiin min asari rasuli ci jeexitu yonent bi fa nabastuha ma sànni ko moom suuf si ci yëkk wa mu daal di dund wa kazalika nak noonu sawalat la rafetalee li ñeel ma nafsi sama bakkan qaala mu ne fasab demal yow samiri fay na laka naka ñeel na la fil xayaati ci dund an taqula ngay wax naan laa misaasa duma laal kenn duma laal mu daal di ko ñaanal yàlla alak ko samiri bu seene nit dafay yuuxu bu ko nit seenee mu am métit di yuuxu du gis kenn du ko gis du laal kenn du ko laal mu loolu mooy laa misaasa doo laal kenn du la laal way na laka ñeel na la nag loolu àddina dong la waaye Musa ne ko ñeel na la nag mawidan ab dël boo xam ne lan nuxlifuhu duñ ko tardé ndax yaa jaamuloo nit ñi xiram kon am na leneen lu nuy xaar wandur seetal nag ilaa ilaahi ka jëm ci sa yàlla ja lasi ji nga xam ne zalta yendu woon nga aakifan di aji sax alay ji jaamom lanu xarriqannahu dananu lakk ko sowla nan sifannahu danañu fañet ko fil yami ci jukk gën a fan ak fañet innama ilaahukum nag seen yàlla allahu mooy yàlla allasi mooy buur bi nga xam ne laa ilaaha di benn buur ilaa walu mooy moom wasi ëpp na moom yàlla kulli shay'in lépp lëf ilman ci xam-xam lu nekk rek ëpp na yàlla ëpp na ko mu ñëw ci lay jeexal xisa Musa te loola moom lañ ca doon xaar moo di ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu yëpp de waaye fekkee woo ko suñ la ko waxalee nii te mënoo jàng ku bindit doo mën a liir li muy tekki mooy yàlla moo la yónni moo tax alquran ne ko kazalik naka noonu ñu la nettalee lii naqusoo la ñuy nettalee alayka ci yow min anbaa'i ma ci soloy lépp li nga xam ne sa bokk jiitu woon na la wala qad aataynaaka joxoon nañ la min ladunnaa fi ñun yàlla zikran ak waar gi moo di alquran man aarada ku dëdduna anhu walis waar gi fa innahu moom yaxmilu dana yenu yowma alqiyamati wisran bakkaar
képp ku dudd bi téere ba doo ca waaru yowmal qiyaamati da nga di saki bàkkaar xaalidina ñu di way beelu fiiha foofale wa saa ñaaw na lahum ñeeleen yowmal qiyaamati ximlan ci yeen yawma yunfaxu bés ba deefi wal fi sóori ci bufta ba wa naxshuru nu fanga almujrimina def kati bàkkaar ya yawmay sin keroog zurqan ñu di way xollare ji bët ku nekk ne xull nag yataxaafatoona ña ngay déeyante baynahum seen diggante naan waaw addina moom ñaata la moom day bu yàggul rek lañ fa nekkoon ña nga naan in labistum déen ngeen di sax ci addina ila ashran lu may fukki fan rek noonu lay toll ci ñoom ndax nu ñun yàlla aalamu noo xam bi maa yaquluuna ci li ñuy wax is yaqulu bay wax amsaluhum ki gën a jub ci ñoom tariqatan ci yoon ki ci ëpp xam-xam te ëpp ca xel mu ne déedéet fukki fan lan in labistum déen ngeen di sax ila yawman lu may benn bés rek la woon waaye àddina ñetti fan la démb tey ak ëllëg noonu la toll boo ëllëgee it ñett ñooñu ngay am rek àddina ñetti fan dong la boo ëllëgee noonu la bu déwénee noonu la démb tey ëllëg noonu la toll démb nag wéy na mënatoo koo dabba def ci dara ëllëg xamuñ nu muy ñëwee tey rek nga am booye boo nga def ca li nga war a def moo tax ki gën a jub ne in labistum illa yawman benn bés rek la ngeen fa soxoon boo ëllëgee it da nga naan tey rek bu gën a ëllëgee nga ne tey rek ka am kon nag booye boo nga seet looy def tey wa yasalunaka ñu ngi laaj la anil jibaali ci doj yi kul waxal ne yawmal qiyam day doj yi moom yansifuha dana fañet ko rabbi sama borom nasfan ak fañet fa yazaruha mu bàyyi ko qaan mu di pakk saf-safan bu dara nekkatut laa tara doo gis fiha ci suuf si iwajan benn dëng-dëng wala am tan du caageen pakk yow may sin keroog yettabiuuna dañuy topp daa'i yaa ji woote ja ki woo naan ñëw leen ey yéen yàpp yi ñeppati ko yi ey yéen kawar yi tasaaroo yi ey yéen yax yu funax yi ñëw leen woote boobu la ñuy topp nag yettabiuuna daa'iya laa iwaja déet aji dëngee la woo ci woote boobu keroog kenn du jadd wa xashiat dana toroxlu keroog ala suwaatu baat yëpp bi rahmaani ñeel yàlla fala tasmao doo dégg illa hamsan lu mooy baat boo xam ne aji suufe la doo dégg kenn kuy wax ci kaw ku ci nekk rek ndànk ngay waxee hamsa rek nga ciy dégg yow may sin keroog laa tanfau du jëriñ shafaatu am rammu illa man azina lu mooy ko digal na la wañeel ko rahmaanu yàlla wa radiyati mu gërëm la wañeel ko qawlan ci wax yaalamu dana mu xam maa bayna aydihim la nekk ci seen kanam wa maa xalfahum ak la nekk ci seen gannaaw wala yuxituuna duñu léem bi ci moom ilman benn xam-xam wa annat toroxlu na keroog al wujuhu xar kanam yëpp lil xayyi ñeel yàlla mi dund alqayyum ku daa ji sax waxat xaaba perte na keroog man xamala képp ku ñëw ca kanam yàlla fekk yaa ngi yenu zulman tooñaa nga yoo tooñan say nawle wa man yaamal ku def na min asalihaati ci way yiw yi wa wote moom muminun aji gëm la mu yàlla bi mu koy def fala yaxaafu du ragal zulman ku koy tooñ ci pay wala hadman du caage nag gotti wa kazalika naka noonu anzalnaahu lañ ko wàccee qur'anan arabiyan muy arab wa sarraf naa ñu teqale fii ci alquran min alwaidi ci tëkku laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu ragal yàlla aw yuxdisu wala sos lahum ñeleen zikran ak waar fa taala kawe na allahu yàlla almaliku mooy buur alxaqu mooy dëgg wala taajal bul gaawtoo bil qur'ani ci alquran min qable an yuqda njëkk ba ñuy jeexalat ilayka jëm ci yow wax yu woog wax yam waqul waxal rabbi yàlla zidni yàlla nga dolli ma ilman ci xam-xam su ko defee mu dolli la ko nga takk ko ba doo ko fàttee bàyyi na loolu mu ñëw ci issa bind doomu aadama ak sujjootal bi malaaka doon sujjootal aadama loola it nettali woon na ko ay yoon mu ne wala qad aahidna façon nan kóolëre ila aadama jëm ci aadama min qablu bu yàggoon aadama bu yàgga lañ fa sante woon ak moom kóolëre fa nasiya mu fàttee walam najal defun la woñeel ko azman gën a dogu ndax bu amoon ak dogu
kon du fàtte liñ ko aaye woon ne bu mu ko laal te loola noonu la aadama defoon wa is qul naa bañ wax lil malaayika ne usjudu sujjóot leen li aadama fa sajadoo ñu sujjóot ilaa iblis lu mooy iblis moom abba bañ na qul naa ñu ne ko yaa aadam gis nga ba nga bii la malaaka yi sujjóotal ñépp ñiñ bindoon ay malaaka lañu woon ak iblis malaaka yi sujjóot nañ iblis mi nekkul malaaka moom it te ñu bindoon ko sant ko bañ na kon nag aadama inna haza waa ji ku la añaanee la te adduwun noon la laka wu ñeel la wali zawjika ak sa jabar kon nag waay bul fexe mukk ba déggati waxam ndax sam noon warul laa laay biir nga di ko dégg falaa yuxrijannakuma bu mu génnee leen mukk minal jannati ci caal janna fa tashqa sabab sa da nga texee di de ina laka naka ñeel la fii alla tajua doo xiif fiyaa caal janna wala taara te doo rafle yàlla ni mu ko waxee moo gën ni ko nit di waxee nit def naan doo xiif doo mar mu ne déet xiif ak mar tolloowuñu nit ki bu reggee rek mbubba lay bëgg a sol nag xelam nekk ci sol lu rafet waaye bu xiifee xelam du nekk ci solu kon nag doo xiif te doo rafle waa naka yow laa tasma'u doo mar fiyaa ci aljanna wala tatxa te naaj du la fa tàng mooy doo fa lakk nit ki lakkoog naaj mooy indi aw mar kon aw naaj aku maray ànd waaye ñàkk xiif itam ñàkk rafle lay àndal mu ne fa waswasa dal di jax-jaxal ilay ci moom seytaan xaala mu ne ko yaa aadam seytaane ñëw nag te yàlla léegi la ko dénkoon ne ko kii sam noon la yaag sa jabar xiifoo fi rafle woo maroo fi naaj tàngut la fi kon bu la fi kenn génnee léegi noon boobu ñëw naan ko yaa aadam ala adulluka ndax duma la tegtal tey ala shajaratil xuldi ci garab ak béel gi wa mulkin ak nguur goo xam ne laa yablaa du ràpp ñëwal ma tegtal la garab goo xam ne boo ko lekkee da ngay béelu ci aljanna te da nga am nguur gu dul jeex faakala ñu lekk min ha foofale fa badat feeñ la huma ñeel leen sawaatuhuma seeni ñaawteef mooy seen awra wa tafiqaa ñu xaraf yaxsifaani ñi ngay taqale alayhima ci seen kaw min waraqil jannati ci xobi aljanna fa asa mooy na aadama rabbahu boromam fa gawa te mu dal di réer su maj tabaaw toppatan na ko rabbahu boromam fa taaba mu nangul ko tuub alayhi ci moom waa daa mu jubal ko qaala mu ne ko ibita wàcce leen yow aadama ak yow hawa mina ngeen bàyyi ko ci aljanna ji jamian mbir mu ngeen nekk di mbooloo baadukum leen ci yéen nag aduwun noonu lay doon li baadin ci lenn su ngeen toogee nag ci àddina di bay di gor di gasab teen di wut ndox balaa ngaa lekk ci liggéey ngeen di déglu foofa nag fay ma yaatiyannakum ndem dikkal na leen fa min nii ci man hudan am njub fekkee yonente ñëw na foofa bu waxee fa man ittabaa ku topp na hudaaya sama njub moomu fala yaddalu du réer wala yashqa te du texee di waaye wa man aarada képp koo xam ne dëddu na an dikri walis ak tudde sama ak fàttali sama te mooy alquran fay na la wa ñeel na ko maishatan ab dundu dankan bu daa ji tiis wa naxshuruhu danañu fanga ko yawmal qiyamati ama musilmaxa ba du gis yoonu aljanna qaala muy door a wax naan rabbi yàlla li ma xashartani lu tax nga fanga ma ama ma yaa ji silmaxa ci àddina waqad kuntu nekkoon naa ci àddina basran daa ji gis nga fanga ma nag ma gumba fii ci àllaaxira mu wax yàlla lu tax loola yàlla tontu ko ne ko waaw qaala mu ne ko kazalika noonu day atat ka la dikkalee woon la ayatuna suñu alquran ci àddina fa nasita nga fàtte ko gëmma lu ba gisoo ko
wa kazalika naka noonu yow ma tey yiwit tun sa def na la fay sak fàtte wa kazalika naka noonu na gisi la ñuy fayee man asrafa képp ku yàq na ba jéggi dayo wala mu yowmin te gëmut bi ayat rabbi ci alqurani boromam wala azabul axira mbugalam alaxira ashaddu moo gën a tar wa abqa te moo gën a des léegi moo ndi ay laaye biir ak i xalam mooy xalaat xalaat la wolof di wax xalam maana mbir yoo xam ne bu ko nit xalamee dana ca mën a jëlee ab xam-xam loolu lay wax ne afalam yaadi lahum moo ndax duñu xalaat ba jubee ci li ñu dégg ba sottal moo ndax duñ ci xalaat ba jub ci ba xamee ci fan la ñuy jaar moo tax mu ne afalam yahdi ndax jubut lahum ñeel leen buñ xalaatee ci loolu lan la kama halak naa ana ñaata lañu alak qablahum lu leen jiitu ñoom ñile minal quruni ci ay maas te dañoo weddi woon ñu alak leen kon xanaa war nañoo mën a jubee ci loolu ba ñoom it duñu weddi bay jaar yoon wow yamshuna ñu ngay tukki di dox fi masakinihim ci kër yi ñooñu ñu alagoon seen gent yaa nga fa inna fi zalika aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef la li uli nuha ñeel borom xel ya walaw laa kalimatun donte ko nag ab baat sabaqat boobu jiitu na min rabbika bàyye ko ci sa borom mooy li yàlla waxoon ne xeet wi duñu leen alak ci fii ci àddina dañ leen di bàyyi ba ñu dee ñu door leen a mbugal ku ñu war a bugal fekkoon du baat boobu jiitu woon la kaana kon nekk mbugal mi tey li zaman di aji war waajalun te mu nekk di dig musamman buñ tudd fasbir muñal yow mi may yónni wala yow mi na nga muñ ala ma yaquluuna ca la danañu wax la ko ci xeeti wax wa sabbih na nga sellal bi hamdi rabbika cant ak sa borom loolu ñeneen ak julli la na nga sellal yàlla qabla tulu'i shamsi balaa jant bi a fenk mu ne na nga ci jullil yàlla loolu mooy suba wa qabla ghurubiha balaa moo so mooy tisbaar ak takkusaan wa min ana al-layl ak ci digg guddi fa sabbih na nga ca julli wa atrafi naari ak ci peti bëccëg ba laallaka te mooy timis laallaka ndax yow tarda nga mën a gërëm li la yàlla teg wala tamuddan bul tàllal nag aynayka sa ñaari bët ilaa maa jëm ci loo xam ne mataana xéewal nañ bii ci moom azwaajan ay xeet minhum ca yeñu bind zaaratal xayaati tóori dund bi la duniyaa bu daa ji jege lu yàlla jox kenn te yow joxut la ko bu ca aj say bët rek di ko xool naan lu tax di am lii te man aw ma ko mu ne loolu tontóori àddina rek la li naftinahum dañ leen a bëgg a nattu fii ci dund boobule waaye wa rizqu rabbika wërsëgu sa borom ci àlaxira xayrun moo gën wa abqaa te moo gën a des waamur digalal alaka sa ñoñ ak sa njaboot bi salaati ci julli mii ndax booy julli duñu julli kat boo demee aljannit fa nga leen di ba te amat na sax ñu wàññi sa bu yool ndax dañuy wax ne bàyyi nga digal leen julli kon nag waamur digalal alaka sa ñoñ bi salaati ci julli wastabir te ngay muñ nag alayha ci julli ga ndax julli fokk nga muñ door koo mën a def ndax da ngay bàyyi soxla bàyyi ay wax gannaaw ga def charte ya door koo mën a def toroxlu génn ci àddina yépp jublu ci yàlla kon nag na nga muñ ci julli ga laa nasaluka laajuñ la nag risqan wërsëg man yàlla laajuma la sa wërsëg dama ne jaamuma te dem liggéey sa wërsëg fu muy jógee maa ko gàddu naanu ñun yàlla narzuquka dañ lay wërsëgal wala aqibatu mujj ga nag li taqwa ñeel na ki ragal yàlla wa qaaloo ñu nga naan lawlaa yaatina te yonent bi indil ñu bi ayatin kawtéef min rabbihi mu bàyyi ko ci boromam yàlla ne awalam taatihim
ndax dikkalul leen woon bayyinatun kaawteef gu wóor bayyinatu ma kaawteef ak li nga xam ne fi suxufi ma nga nekk ci téere ya al ula yedi way jëkk walaw anna donte naka ñun alaknaahum alak nañ leen bi aadaabin ci mbugal min qablihi lu ko jiitu la qaalu kon ñu wax ne rabbana yàlla law la arsalta tee nga yónni ilayna ci ñun rasulan ab yóninta fana tabi kon danañu topp ayatika say kawtéef min qabli an nazilla njëkk ba ñuy toroxat wa naxza te ñuy torox balaa toroxtaane ñëw ci ñun loolu la qul waxal ne kulun képp ci yéen mutarabbisun aji mu ñu ndiku rek la nañ toog di xaar borom ba fa tarabbasu mu ñu ndiku leen fa sa taalamuuna xal see ngeen a xam man ana kan ashaabu siraati mooy bokk ci ña jaar ci yoon wa asawi wudi aji jub boo ëllëgee da ngeen xam kan moo nekkoon ci siraatul mustaqim wa man ihtada ak ku juboon ak ku jubut xal see ngeen koo xam صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالدي والديهم اللهم اغفر لنا ولمن سبقنا بالإيمان أجرنا من النار يا مجير يا مجير أدخلنا الجنة مع الأبرار يا أرحم الراحمين اللهم انصرنا ولا تنصر أحد علينا وزدنا ولا تنقصنا وآتنا ولا تحرمنا اللهم اشف مرضانا واغن فقراءنا اشف مرضانا واغن فقراءنا ولا نعلم وأنت علام الغيوب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. da nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement